وارزقنا فضله من قرأهم أدى حقهم على الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تغتب لنا بشر وضلالة وطغيان ونبهنا قبل المنايا أن Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serigne bi ñu ngi yëkëti kaddu ci kaw ndigal. Mo serigne mu tedd bi ñewon ndigal su mu ne jëgal su mu ñu jëmal. Ndax lool ñew ci. Waye bu won lool amuñu fi kaddu. Suñuy kilifa. Suñuy serigne. Suñuy way bu do nga fi nekk. Waye nak suñu amé yaakaar ci ñun def ci ñun di ne ci ñun
mënu wax lo do wax te xamni suñu lamine jog way kaddu ci ñoom la jogi ñu jël nuyo bu tet mu jogi ci bu tet dem ci bu tet min al imam ratib al hajj abdullah ta di imam ratib jumaay kassor mo ngi yëk ci kaddu diko jëme ni ci bu tet di seigne sidi mbacke serigne bi ñu ngi lay nuyu ci tour imam ratib di la ziyara di la wacce sa wacce way di nuyu seigne as mbacke bi nga xamni mom sama xaritu bop la mako bëggal sama bop yalla dimbali met mu tan ma bopam bëggal ma bopam bay mo ge bolé ni fuma tollu diko laccé way fuma tolli dum may nemel kon ñu jël kaddu yi jaarale ko ci mom ginaaw bi ñu ñëw seigne sidi ñu ay rakam yi mu andal yépp bayiko ci dëkk bu tedd ba di daru salam imam nak moko jox ndigal na ma yëkëti kaddu yëkëti bi nak day ko xam ci fuñ ko tek ci nga xamni mo wote bis bi di bay mor xam gi ñu xam sama digënté ak mom ak dëkk bi nga xamni dëkko na ko mom dakar la mo kër ñu ñu kenn mu gënul yey wax ci bisam bi ku dul yow lool rek mo tax mo yëkëti waye bu loon doon ñi rot ci suuf di diglo rek ko la ligi bay mar amone kassor amone ko ak jumaaji amone ko ak magi kassor xamni bay mo dal yobal na ngeerum kassor yobal na ngeerum jumaaji kassor ngeer yobal na ngeerum magi kassor ba ci ndawi kassor bay mo yobal na sendi lol ni ñu mëna xam la lu ñu mëna sédé lu ñu tey kaddu yi ay dal wa kassor yi ñawon ni ba jumaaji na lu ñu sédé fi lepp lu fi am wala teranga bu fi dem wa kasso ñokay gaddu ba juma ni ñokay gaddu yeena bobu la ñoo waye nak ñu duggal seen loxo ci li nga xam moy di teral gan yi nonu imam ak wa juma ni ñoo barke lolu ci bis bi di sédé nak ni bay mo tal amu fay detaay nak dama ñew xam ki waral borom detaay bi yef dina borom day feñ kilifa bu taxawé ni jëf lu mu jëf day tekk momi do jëf bu tedé jëfam day jox taxaw mané kilifa bu day jëf lu mu jëf bu tedd momi do jëf bu tedé jëfam jox taxaw diko sédé ku la gën dina wala gën jëf nu taxaw na borom sëriñ bi nak limu amel li jël ko mo ci taxajam yalla mo ni da ngeen ma jaamu mustafa ni da ngeen mo roy sëriñ ba ma ni ma liggé yeen doore mo ku ko bëgg am ni gën sëriñ ba ma ku bëgg sa wécc jaamu yalla ku bëgg sa jaamu rafet roy mustafa sëriñ am nak dama ngi ma xéxal ak mom musuma toog ak mom te seigne mo talam seigne touba xéñu ma lu ko am lay wax seigne am jama ñala ko ndax ko mu bakara ko men te leer da dox ndax sama non seigne mo wax tan fon bayum xol xol yu ko xadim mo wax tan kello ni ko dara ñaan mais ko ta am bolo sin gawal di ñu ci daaw baax di sé sin bo baax mo ne ko ñu ko lay sé ci ñu nek sin yo jall ci mom da woni ko mo yele yalla da day so ko na mo ne gaama de ci sin to ba ñu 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 kenn ko ko mo ci gën ci dem ko ko dé ci mo ko li ko ñu sant dama ko sé ba ñu ci ko jaax moy dem ni dox da la dugg ci dox te kañu xam dox ci gawal ni da gamalé yobbu
l'introduire fusion en taille extrême, man dama koy dund dama bëgg so séri dama gëm so séri gëm wajura gëm séri mo maamul bi ma la ouf di bindi sama yaram gëm borom dërëm ak ngërëm cheikh anta bakki borom gaaw gëm cheikh ahmad bamba ñun li ñuy am yalla mo ñu ko may ñun muy yalla mo ñu dakkal mo ñu jappalé jox ñu lu yépp ko yalla fétlu ñu cheikh ahmad bamba ak cheikh anta bakki borom dërëm ak ngërëm ci kaw lolou ñu xam ni ñun talibé xaraté ku ci nek di nga am deureum ci li nga am ngeureum do ko kel du nga yeb bo dé daatu aljana machallah lolou la ko gëna wax rek sama bu bari ndax sama kilifa la togal sama bu bari jeñu jeñu yalla ko di ko def ci bëti tay mor du na téwé ya kéro bi ñu ko fekké fi sëriñ bi présenté ñoko mu leen ma da ndu ci serigne touba mu ne ko dalé ci ande genn mu ne ko bo la nal ak mom ci xanga mu ne serigne moro yow ñu fëgëna nal serigne moro wax gëm jël suñu nopp ñu dama netali lu muy serigne touba rek cheikh ande genn mo ci serigne touba le way mo fëgëna nal cheikh ko nga xamé lim am ci la mu ko da serigne touba ci mu ci kër mo cheikh du ko wolé ko kon mo ni ngeen meuna met yalla ziagul lo diko def la mémoire de mort rencontre le cheikh anta cheikh touba yalla jamm yak sama seul bi yalla ko yak ci wel ci la def ñoo yalla fi ngeen and ak yeen ñu wax bay mort bis kon ñu ko defé ak bay mort ndax di wax bi mo seigne touba amul tang gi ganaw tang kanam la am mo na sa ke indi bis bi mo nek sene da bis bi bu na gis na yok di jam da ngay bay mor nekke agol fa nga agol ay mi fi joge ni wo ngi taxaw mu gëna yok lool da gi nek bokku jawol musi mahamudou gemi di gi def ak ak ma def sak mo wolou ci jamana ne ko ba ko am pas ci fa ko am yeen ma lay ñew wal jox yalla bolé ko mu ci haami lu waxé leg rek sari xamna mi day nek ak ñew ak bay mo gi yu bari ak ci kër gi ali ko ci ni yoni ko ko seene ci ñoom du ko xam lu wéré wéré wé on day ni ci wuro ay mo be gi ci jonga ne la nga xam ni xam ko xaw ay fet di ay talib yu deugul ni ni ngeen seen tuba do mo la ñoo ba gi seen doom ya seen seti passé bi nek seen wajur bu mo nek doom yo seen bi ko passé bo nek ci kër bi mo waral bis bi seen seen ak ñu mbokk sahaba la yow ñu ko benn bis ndax ñu ñi ñep da fi am ay bis ñu ci soxna a bis bi rek mo la seen ci di and ak ngeewor bi ñew te ñoom ñep ngi nangor ko ñew gi mu ñew fi da xamna ci bay mo tolu ci sey xamitu xamna ci tolu ci ci mi tam da sey xamna na sey ci mo ngi di jabo gep do rek la ko mamadu gi mi wa ci ya gi sey xamitu mi xamna rak am la jo xamni taxawan bu waran taxaw wajurum rek mo ngi taxaw magam gi ni kon serigne sidi mo ngi sant baaxa baax di len gërëm baaxa baax di len ñoy len talibé bi nak xam na ni mo talibé bi meta am la diouf
ala djouf mo ngi ci ñu bokk manam lepp ñina ala djouf ñeul talib rek dal salam rek waye dom ki jur walu ko digeen mo metta djouf bokkona ci ñi nekkon ki yahotu ci ñu ngam ci ñoom yoro ko ala djouf dal salam la bokk ki deret ki pass pass ki akile taxaway taxaway boko ma def seuk na ñu ngi yéne ci ci dé ci xona mi ne ko nan ma sélen mbolo ñu ngi ci nekkara ñu tay daru salam la do ay daru salam la té fum ñëwé do la fay wané té ligé ci xalu ñu am ligé ci dé mo ñor mé def ñu nim ko waxe ne de sey xona ne la non la nekke du ci mom te sey ci sey xona ne la non la seyel ñom jabar bi yépp bo le xexe yi xew ci ñom taxaway mu sekk la ci meter di taxaw sey jëm ji asi am du ma wax mu ngay def kon door mu la koy seyel bu nga ñaar ko baax baax ko meta sey soxane la sey ci ne sant di la gëram di la ñaara sun borom taxaw na ba yeena ñu ngam ci rew bi sun borom agale la lepp sey soxane la sey ci mo ngi nuy mbolé bokki jekk na ni yépp amu ñëw ci mo wax tan yépp diaré ko ci adu xey kan ni diko yobul ni ñeewal gi yépp ak mbolam bokk yi rek mbokk ngeen yépp jëgé Touba jëgé Kadior jëgé fépp ci réew mi sëñ ci dégg sa taxaway bi ak japp ñu japp bis bi bis bi ak xiw nak ci ak sëñ ci mo japp ñu way ci yoon bay mo fay gëy ñoo ci ñaan lu ngoko defal kon na yeen ñepp suñu ci amane la tant amane la ngeerum waxtu yu mo xam lor waye kon tax na ka di ni ko seen cheikh na bu gona ko tane ni ko seen ci ni waye tant mo mu do sa tant seen xamane la seen ci di mo ngi gëna dekk ñabo gi tekko ci loxam mo madu geey di gëna gor gorlu xam ni seen wal yoru liggéey lépp lu ngeen somm ci yoon yi na ngeen woy da xam ni yàlla na leen ci dimbale ci loolee ngeen somm ndax seen wal yoru liggéey na lépp ngeen ko soobe yàlla lépp day yokk fi ngeen bëgg àgg ngeen fa àgg insha allahu taala bu soobe yàlla sëñ saxaane na sëñ sëriñ ngeen bis bi képp fi teew yalla sun borom jeegal ñeegal yalla sun borom may fa aduna may fa ala kon jeegu fi tew ñaan yalla defal jeegalam gogu di ñaan jotaay bi yalla ñu yag and ñu sam na mbolam mbokk yi ñi fekk ñoo ci ñor fa ci bo xam ni ñoo ngi fi ak talibé ci xamni ni am mbolam bokk talibé rek ñu ci la bayfal bi nga xam mbokk la lepp ci ñeene sam di la gëreum tam sëñ ba la ko may bi yoon ko santral bi ka bi am solo yim fi jëbi sant mbolam jangu xasse day invité yow ñi xam ñi ko gëñ bokk di jang xasse de ñoom as ñoom ak ñoom ak ci xey ñoom bayul kenn ñu ci dafa dal ñeena ci ñi di mo ngi sant ñepp ñaar ñepp nak ñepp ko fi joge ya nga dajé fayu kaajo rek ci sëñ bi gën nga jëf ci sëñ wadi waye ngeerum li ñu amal ci kanam sëñ wadi mo kat dafa leen ngeerum loolu ci ginnaw sëñ ginnaw ko soomo ni yaay mo teel gëra faal ci kaddu ndax lu ko waral
lumu bëggal bu nek ko tax nga ñu wëca lool lumu bañal kenn gisul yeen waré nañ ci bokk goor ñi ak jigeen ñi mag ñi ak ndaw ñi ci waré ñi ci ñu ñu wara top ñu top lañ ci té rafetal nañ ko rafet mo xay ñi jéggé na dal seen lepp dal seen bëgg bëgg moy momal ak yéfël momal itam bëgg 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 moy jabar bay mo kon lool daw fex la mo xay yalla mo leen ko defal asmi dem bu ñu ñëwé dama wax ni momadu mo wax ni moole ñi ma bokkal bay mo kenn ku ne chef na ko sa kan tool man la nga jëf ko waye jëf do yi kat am ni ak asmi ñu jox rek ma leen ko sant waye bu ma xel mo ni amidu ni dama wax ni dafa am luma ko nga bar jël waat ci bisbi bokku tan limu momadu def do dem dara jënd ka leew jëndaw nak jëndaw xar jëndaw bay jënd ginaaw ni dolli ko bis ci bon ginaaw mu soje taw di ko banaw li la def kon lool mu na ko ñak xel te lool way señ dañ dem ci wax moy ni dëgg defal ko kenn lu mu mëna jaar na xey ko lu lepp wa te leena sama bëgg bëgg ba lu ma lu ma lu mu bëgg la ko lu mu bëgg bëgg mo ko dama bëgg ñu la kanne jaxal bu mag bu fi neul bu bu ne ñu bëndu mo ma bismillah mo ko ko lay bari ñu bëndu dara lu mo def tay mo di jël mbuus bu ñu ko jox tay ñu ñaar ma sa ba ba bu def bi jaar ci suñu dama waré ci neul li ñen xam ngeen ni bisbi lu ci wat bo ma la ñu ko ñoko def def ñu dara lepp ñu di bay waré ñoko def seen leen mbuus ñu jël lu ngeen fekk ci mbuus ni doomaal ma ñoo fi doon ngeen do ko barke lool ci su bay mo bañ ko xéte loolé ñaari li la na ak juroom benn fu ñu dal ñeen mu ngi leen gis ci suñu ñu bari non seen do kon mo itam la ñu doon seen ci mom lepp mo ci mom waaju na ma dama waxal te man ñu la ko waxal may ñeen mu ne man regol ma fek ndax mo ngi ñu doy na ma sama tan doy na sama ginaaw lam ko doon doy na lepp lepp tan ci seen do وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تغتب لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا أن